dañuy ànd rek ñu dem seetiwaat Baye Ndiawar foofu ñu ko njëkkoon a fekk kon seetaan leen vidéo bu njëkk bi fi. asalaamaaleykum yéen waa ànd taxawu ñu wéradi man dof bi ak samay moroom ñoo ñëw di leen nuyoo si liggéey bu rëy bi ngeen jëmale ci ñun rafet na ndax fu ngeen toll yéen a ngi xëy suba ba jant so di ñu lijjanti ñi nekk ci diaspora bi seen liggéey rafet na lool ndax kenn ku nekk ci ñoom mi ngi ut ndimbal ngir teral ñu jéem ñoo faj ba ñu dellu si waat ci sunuy xel waaye ñi nekk Sénégal nag ñoom ñi ngi xëy di ñu lijjanti fu ñu nekk ñu fay jële di ñu yóbbu ci hôpital yi di ñu faj te yàlla rekk tax ma ni waa ànd taxawu ñu wéré di am ngeen ngërmande yàlla ma ni tawat bii ñu yàlla teg moo tax ku ñu romb seexluñu jaar naa ci moo xaw ma nu mu sant nee na ma jaar ngeen fa jaar naa ci ay da xaw ma fu mu dëkk nee na ma jaar ngeen fa liggéey bu rëy bi ngeen def ci Ibrahima Samb ñun ñëpp ñu ngi koy xaar ci yéen ndax jële ngeen ko ci mbedd mi faj ko ba mu wér lii ngeen di def Sénégal kenn mësu ko fee def ku dul yéen ba ma feebaree ba léegi kenn mësuma fekk ci mbedd mi di ma faj lu dul di ma toroxal ak sànne ka saaga léeg-léeg nga bëgg teral sa doom daa di koy jox xeer ni ko dàqal dox bu ñuul bii ndax dalay xatal sama léeg-léeg sama biir buy metti bi daaneel ma fu ma tëdd di wañaaru ngir bëgg ku ma fa fekk dimbali ma ñu ni ma dàqal dof bu ñuul bii dañuy xatal ma ni léeg-léeg sama biir buy metti bi daaneel ma te fu ma tëdd di wañaaru ñu ni ma dàqal dof bu tilim bii dañuy xatal ay waay man dof bi sonn naa ay waay man dof bi jaaxle naa ñaari weer a ngi nii lekkuma naanuma loolee tax yéen ngeen di fekk ñu ci mbedd mi di ñu dimbali ay waay man dof bi namm naa saay bokk wala leen ma dellu ca mbedd mi ñu dëkk du kër ndax képp ku say mbokk génne kay xanaa foo dem ñu war laa mën a génne yow mi nga xamante ni yaa ma yóbbu ci sëriñ liggéey ma tey jii li ma dal ana lan la def ci yow xanaa kay dooni métit wi moo lay reeloo moo lay bégloo ma nekk ci mbedd mi jom mi lool yow mi ñëwagul fii ma nekk nii li la fii indi nga la bu ko def ma ni lépp lu ñuy jaay te mu lay taqaleeg sa xel te njëg ga seer lool ma ni bàyyi ko waay ay waay man dof bi sonn naa lool ay waay man dof bi jaaxle naa lool juróom-ñaari feebar a ngi nii dal ma xam naa ni damay faatu te kenn ku mu daloon ci yéen xam naa ni doo yendu ta faatu woo xool leen maa ngi nii juróom-ñaari feebar yi ñuy dawee nit ñëpp a ngi ci man dama tilim ba choléra ma ni man dof bi ci mbedd mi laa dëkk xool leen nawet baa ngi nii di ñëw koo romb ma ngay defar adduwaasam waaye man dof bi bu ma nekkee ci mbedd mi kenn duma lijjanti man dof bi sonn bëgg ngaa sangu waatal bëggoo sangu ak tàngaay bi ak sa téeméeri junni yére yi Baye Ndiawar nga ne bëggoo sangu tey da ngay sangu de tey sa doom yi ñoo fi ñëw tey da ngay sangu ba set sol yére yi set voilà ñaar bu dee yow yaa nga naan di boisson sonn naa lool ay ku may dimbali te yàlla tax ñun de melokaan bii ñu mel moo tax ku ñu tàllal loxo doo ñu sarax ay waay man dof bi soxla naa seen ndimbal li ñu waroon a lekk ci biir kër yi moom la ñuy tegal ca mbalit ma moom la ñuy dem di jëli li ñu waroon a lekk ci biir kër yi moom la ñuy tegal ca mbalit ma moom la ñuy dem di jëli léeg-léeg sama bopp bi metti lool ma daw dem ci hôpital bu ma jublu ñu ne ma boo amul koo àndal fii doo fi dugg ma ne léeg-léeg sama bopp bi metti bi daaneel ma
yàlla dogal ma dem ci hôpital bu ma jublu ñu ne ma fii boo amul koo àndal doo fi dugg ay waaye ñun dof yi jaaxle nañ lool bat bu ñaaw bi ngeen ñuy xool warul ci yéen xanaa xamu leen ni ñun ñooy jaamukaayu yàlla ci yéen yàlla nee na sama jaam ñi ñoo ma gënul lu dul ñoom waaye yéen ngeen jël ñu gën a leñoog mala yi nga xamante ni tey ci ñoom ngeen yaakaar xeewal gu ngeen di dunde moo tax ngeen fat leen ci biir kër yi li mala yi waroon a lekk ca bedd ma moom ngeen leen di tegal ci biir kër yi utal leen nekk bu baax ngir xaalis ba ngeen yaakaar ci ñoom waaye ñun li ñu waroon a lekk ci biir kër yi moom la ñuy tegal ca mbalit ma moom la ñuy dem di jëli ay waay ñun daf yi soxla nañ ndimbal ay waay dimbali leen ñu te yàlla rek tax xanaa xamu leen ni ñun ñooy jaamukaayu yàlla ci yéen ndax xanaa déggu leen yàlla nee na ku la yàlla ab jaam bu xiif nga jox ko mu lekk te yàlla rek tax moo ko gënal nga tabaxal ko junniy jàkk ay waay dimbali leen ñu te yàlla tax xool ma fi ma toll nii am naa 20 fukki at ak ñaar sama morom yëpp dugg nañ néegu góor ba am soxna ba am seenug njaboot waaye tawat bii ñu yàlla tega tax ku ñu daw bëgg la sax nga daal ñuy toroxal ñetti xeetu lekk yi kenn ku nekk ci yéen mënta mucc ci yéen tax kenn ku mu manqué ci yéen noo mënti def di nga ko lijjanti ba am ko su ngeen xëyee te ndekki wu leen di ngeen di sonn lool ma ne su ngeen xëyee te añu leen fu ngeen mënti dugg da ngeen lijjanti lu ngeen añee ma ne su ngeen toogee te reeru leen fu ngeen mënti dugg da ngeen fa dugg lijjanti lu ngeen reere man dof bi maa ngi leen di laaj ana ñun fan la ñuy reere ñaari weeru yàlla ngi nii lekkuñu naanuñu xool leen ma sama tànk baa ngi nii gaañu te kenn ci yéen du ma romb ba xelam dem ci bu gaañu woon waa ànd taxawu ñu wér di liggéeyal ngeen yàlla ci ñun waaye yàlla am ngeen ngërmandeem xoolal dañuy nga xamante ni dañuy jóg di lijjanti ngir sakri bu ma ci sëriñu tariyaax bi mu yóbbu la nga daa di dem mu bindal la nga sëf ma ci benn bërëb may xëy di dox suba ba jant so duma xam fan laa jublu xool leen nawet bi ni mu mettee taw bi ni mu baree yooyu ni ñu baree kenn ku nekk ci yéen boo tawtee bala ngaa tëdd sangu waaye ñun rek ñooy tawte dëkk ci nawet bi ba nawet bi jeex xool leen yooyu ni mu baree sama yaram bi yëpp yàqu na waxuma la ay yoo waaye ay yemb sax dañ may mat su may wane sama njaaxle ñu may filmer di ma dugal ci internet bi yow mi ma dugal ci internet bi xanaa gisoo sa wayjur xamoon ni li ma dal xanaa xamoon ni sa wayjur woowu mucc ci ma ni dundu gu sotteegul lu nekk xaj na ca ay waay dimbali leen ma waral leen ma saay mbokk namm naa leen ay waay man dof bi namm naa samay mbokk waral leen ma saay mbokk namm naa leen mbedd mii ñu dëkk du kër li ñu fiy daj keneen ku dul ñun mënu koo daj ndax xamuloo lu ñu fiy daj ay waay man dof bi namm naa saay mbokk waral ma leen waaye ñoom de boo demee ni sax dañoo jàpp ni dama faatu moo tax ñu fàtte ma ay waay man dof bi namm naa samay mbokk ma ni boo demee ñoom dañoo jàpp ni sax dama faatu moo tax ñu fàtte ma bëgg gi ma leen bëgg warul woon a tax ngeen abandonné ma ni rab yii nga xamante ni ñoom lay gis ñu may daaneel ñàkk a muuru rek ñoo ma ko yóbbee bu fekkoonte ni maa ngi jaamu yàlla nim ma waree tey muur saa bopp bi kon wallaahi gëm naa ne duñu am fu ñu jaar ba dugg di ma sonal ba may génn ci mbedd mi ma ni faru rab bii ma am ni muy tëddeeg man ñaaw na lool li ko indi mooy
man de dama sàgganoon di sol yére yu bon lool ma ne man de rab bu bon wii ma amee li ma ko indil mooy xanaa yére yu bon yi ma daan sol ba tax rab bi nab ma xool ma toll naa fu ma war a amee jëkkër waaye nit ñi dañuy dox ba heure bu leen neex ñoom xooluñu xale la wala mag laa léeg-léeg juróom-ñaari nit tëdde ma du ma mën a wax te du ma ko mën a kalaame ci yoon ay waay ñun dof yi jële leen ñu ci mbedd mi te xam ni mbedd mi du kër ma ni léeg-léeg nit ñëw jël sama tànk bi dagg ko ngir sëriñ ba ko digal xanaa fàttalikuwul yombal xiyaam bu ñu taxawee ca kanam borom bi ma ni man dof bi léeg-léeg damay toog sax di xalaat père ñëwal père daa siisu nag bagage mi ak yére yu bari yi waaw yére yi lay laaj naan sama mën a sa père dafa tàng jegee di nag dañ koo waaxu de dem sànni ji bu génnee dana indil problème lan ji sinon dina ko sol mbalit bii nii loolu de lépp nañ ko yóbbu dégager ko mu jóge fii ñëwal saa yi daa siisu jox nga ko kiyam jox nga ko xaalisam waaw aja ñëwal toog ani moom micro bi rek sóora def benn témoignage bi waaye ànd taxawu ñu wéré di am nañ solution ci ñun dañu leen di xas di leen saaga di leen tufli waaye kenn ci ñoom duñu seexlu ma ne ñun dof yi dañu leen di xas di leen tufli di leen dóor di leen saaga waaye keroog lañ ñuy rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullah jëlu si waat liggéey bu am solo bi nga xamante ni car bien sur le terrain ki nga xamante ni toogal mu di sunu Baye Ndiawar association taxawu ñu wér ñu ko xam ci le 20 janvier 2019 lañ ko fekkoon fii dañu ko fi fekkee nag ci anam bu doy waar ñun ñëw nañ ba romb ko xamuñu ni nit moo fi toog hésité waaye bi ñu gisee mu takk ay verre rek après ci lañ xam ne kii sunu moroomu doomu aadama la ñu ñëwee ma wax ak moom mu yëngal boobu rek ci laa xam ne nekkate kii daal wax dëgg yàlla mu am feebaru xel la waaye tamit luy dund ci état bu doy waar di gën a yéeme nag ci kaw Baye Ndiawar nañ leen bàyyi ngeen seetaan ko noonu moom Baye Ndiawar mu ngi noonu ngeen di gis di gën a yéeme ci kawam mooy ñun kii kiraama lañ ko def ndax li ñu yéem ci moom mooy dañoo ñëw fekk ko ak ñu enchaîné ko ci ay weñ yoo xamante ne ëpp na 90 kilos ci mag moo xamante ni boobu 53 ans la am li ñu ci gën a yéem mooy moom mënta déplacé wu fi mu toog te bi ñu laajee ñi nga xamante ni ñoo fi nekkoon xam nañ ko bu baax nee nañ moom daal mosuñu ko gis sax mu déplacé wu bi nga xamante ni charge bi diis na ci moom waaye keroog bañ koy sang bu ñu dindee chaîne bi bu ñu dindee li nga xamante ni moom moo di weñ ñi nga xamante ni moom lañ ko enchaîné woon wax dëgg yàlla keroog yéemu na lu ñu yéem mooy gis nañ ni dañu ko summee ba sang ko tubayam gisuñu ko lenn sobe loolu moo ñu gën a yéem am nay soxla am nay defee aajo doomu aadama bu ko soxla mu nekk kéemtaan waaye ba ñu ko delloosee fii ki nga xamante ni mooy borom kër gii nii nekk nit ku baax ni moom day Baye Ndiawar ñu bépp xéewal bu jox moom moo ko koy jox wax dëgg yàlla moom Baye Ndiawar nag fexe woon nañ ba gis ay mbokkam ba jël ko hospitalisé ko ci benn hôpital ndax dafa demoon ba wax dëgg yàlla ndox desatul ci yaramam du deret du ndox du dara mu boole ko coono bu metti boo xamante ni doy na waar ñu hospitalisé ko man mii maa engagé woon nekk ak moom hôpital pendant 9 jours moom Baye Ndiawar benn jour ñu toog mu ni ma ne ko waaw mu ni ma seetu laa bëgg ma ne ko seetu mu ne waaw ci laa dem ci sama oto gaaj gi li nga xamante ni moom mooy rétroviseur bi ci biir daal di ñëw woon ko bi mu xoolee ko gis boppam dafa jooy ma ne ko papa lan ngay jooy mu ne man ndeke nii laa mel fekk na weñ gi dafa déformé li nga xamante ne moom mooy baat bi déformé ko bu baax a baax te moom nag di ngeen koy gisee ni lekkam mënut a lekk ceeb jamono boobu léegi mën naa am soppeeku mënut a lekk ceeb mënut a lekk leneen moom li mu mën a lekk rek mooy akara ak café ak boisson akara café boisson ak ndox
wax dëgg yàlla di sant bu baax waa kër gi nga xamante ni dina ñëwee tey ñoo ñu ubbil seen i bunt ñu kaay leen ngeen sangal ñu ko fii ndax kat moom di ko tëj fii amaana ñoom mënuñu ko xam amaana sax ñii romb mënuñu ko xam waaye boo demee suñu borom moo ko tëj fii muy doon yërmande yàlla ci jaam yi li nga xamante ni moom la ko yàlla moom la yàlla di wane ci moom bëccëg gi wuute naag guddi gi ñëpp tëj seen lal mu toog di observé bu duggee li nga xamante ni musiba ak balaa war na ko wàcc muy ñaan yàlla ci bépp musiba bu war a dal ci kum mënti doon na ko yàlla teg ci kaw ñoom Baye Singou def ci liggéey bu am solo Baye Assène bi ñu ñëwee gars yi seen xol dafa tooy parce que liñ ko fekk ci ay yére fekk nañ ci moom 12 jeget yoo xamante ni wax dëgg yàlla lii ma sol rek damaa sentir ni man damaa tàng bi ñu ko summee yeneen koy gis noonu yaram bi yëpp dafa yàqu ma ne kii yëreen ni tey boo ci dugaloon yàpp tey balaa muy am 1 heure de temps dana ñor waaye li ci gën a garaaw mooy dàll yi mu sol baaxul ci moom waaye kenn mënu ko koo tere tànk yi dafa yàqu ndax tàngoor ndax ñun buñ ko sangul kenn du ko sang te biñ ko sangee léegi ëpp na 6 mois te moom muy noor muy nawet fii la dëkk fii mooy place am kon maa ngi sàkku ci ñi dëkk fii képp ku ko rombati da ko dimbali même bu dee ñaar fukk mu jox ko mën na jënd ndox wala mu jënd ci boisson wala mu jënd ci akara lekk ndax mënatu la dem bay ñëw mag la ay mbokkam nag wax dëgg yàlla ut leen yërmande nag wax dëgg yàlla ñi nga xamante ni jotoon naa leen xam mu dëkk fii di ginnaaw ana ñooñu ñi nga xamante ni bu moom bu sànn dajale xaalis dañuy ñëw fii récupérer xaalis bi dem naa ba ca kër ga toog ak ñoom waxtaan ak ñoom ñu ni moom nii moo bugg la nekk ci mbokk yi moom daal fii rek la bëgg di nekk mention spéciale à toute l'équipe de l'association Taxawu Mbir jaajëfal ak jaaraama Baye Sow Baye Assène Baye Wuriba ak Baye Amel Sougou jaajëfal Baye Ibrahima Niang ci cadrage bi lii ngeen defal ki nga xamante ni moom mooy Baye Ndiawar yàlla na leen ko yàlla suñu borom